live bi. non ni nga ko bëggee rek comme tu veux. waaw da nga ne sénégalais ne adduna yëpp jullit nga léegi yaakaar naa jullit lenn la muy kaamil alxuraan bu dee kaamil alxuraan yaakaar naa ni soriwul sa kër jógal rek nga jël kaamil alxuraan nga ñëw teg kanamu sénégalais yi lu ma la wax rek nga teg sa loxo ci kaamil alxuraan ne yaa ngi kitaabu si kaamil alxuraan bi li may wax bu fekkee du dëgg yàlla ma yàlla alak kese loolu rek laa laaj. non man xaw ma fii kaamil. non kon wàcc na nekkal si jàmm. c'était juste rek non wàcc na mënu ma eggaleeg yow. mënoo nekk sa kër mënoo nekk sa kër nga ne jullit nga ne amoo kaamil. billahi wallahi ma xaara tuuti rek. barki alxuraanul karim ma nekk taalibe ma xaara tuuti da ngay déglu 4 heures temps yaa ngi wax. salaatul fatiha laa la waatal ma nekk xaal pulaar xam lu nekk si kaamil alxuraan. ma nekk taalibe cheikh xam ne yow it taalibe cheikh nga xam lu nekk ci alxuraan bu vrai bi laax de. nit waat ci alxuraanul karim que lii muy wax dëgg la mu teg si loo xam ci kaamil alxuraan bu fekkee li muy wax ay fen la bu dee du ko gis fii ak déwén nee ma tuub xaj jàng nga kaamil alxuraan kese laa la laaj nga ñëw ma laaj la rek si li nga doon wax yëpp bépp wax boo mës a wax rek nga texte maa ngi kitaabu yàlla sunu borom li may wax bu dee du dëgg yàlla nag ma alak fii ak déwén kese loolu rek doy na ma soxlawu ma beneen témoin keneen def ko gaaw. billahi wallahi bu fekkee mës naa la sosal si kaw suuf yàlla bu ma gisanteeg yonent yàlla Muhammad mais yow doo waat sa xaaral rek jàng nga alxuraan ëllëg penc am na alxuraanul karim bi caaxaan amu ko ñi ko caaxaane yépp gis nañu ñu torox si kaw suuf ñi ko laqoon gis nañu dee nañu ñi ko toroxaloon gis nañu jàng nga dofoo jàng nga alxuraanul karim bi nga xam ne moom la ñu am di ko kitaaboo di ñe bés boo xamante ni bëgg nga nit gëm la giñ si même bu dee dañ koy aaye mais man moom laa la ñaan dégg naa nee nga fii xaw ma jigéen boo xam ne ëmbal naa ko tëdd na mu kii bu fekkee am na yàlla bu ma gisanteeg yonent yàlla Muhammad bu fekkee am na yàlla naa gën a yées si dunia mais dam la ñaan nga teg kaamil bi rek yow nga ne Kaliphone bu dee gel boobu ànduñu hôpital wala jigéen poñe la bu fekkee jigéen mës na ma poñe si kaw suuf yàlla bu ma fekkee sama njëriñu doom yow jëlal kaamil bi rek ne bu fekkee jigéen poñewu ko yàlla na ma yàlla ala kaamil bi rek laa soxla billahi wallahi wataalaahi jullit nga dam lay nangul sa jullit parce que toog naa sa kër gis la nga julli mais gis nga dam la bëgg wax dans la vie loo joteeg nit mun naa wax wala ma noppi non xaara tuuti rek man bëgg naa kaamil bi de kaamil bi rek laa soxla non wuy ma Kali waaw waxal maa ngi lay dégg loo bëgg wax waxal maanaam man mën naa noppi ñëwal waxal parce que ñëw naa sax jëloo ma. non man ñëw sa laay sax dama na ma ne xam nga lan laa la bëgg wax xam nga lan laa la bëgg wax dam la ni gis nga non xaaral dam la ni gis nga doomu aadama xamoo ndax suba di nga yeewu gis nga dégg naa fi nga fi tudd ay turu Doro Gueye dama ko tuddee doom bu fekkee mës naa wax kàddu gu ñaaw Doro Gueye sama doom bi ma tuddee Doro Gueye yàlla bu ma gis njëriñam wallahi billahi wallahi wa taalahi bu fekkee mës naa yëkkati kàddu gu ñaaw jëmale ko si Doro Gueye yàlla bu ma gisante yonent yàlla Muhammad kërëg yow mal xiyaam bu dee mën nga waat nii sax yow ne Kaliphone bu fekkee waxoo kàddu gu ñaaw Doro Gueye yàlla bul gisante Mame Baye Niass bi nga gëm doo ko waat gis nga doomu aadama loo mënti waxal Kaliphone ne ko Kaliphone de saagakat la saaga na Macky saaga na Sonko à la rigueur mosoo gis Kaliphone nekk sàcc mosoo gis Kaliphone jaay yamba mosoo gis Kaliphone boo xam ne du tux yow fréquenté nga ma mosoo gis ma téye cigarette mosoo gis ma téye sàngara mosoo gis may waxi dorog nga ñëw tuumaal Doro Gueye doomu jàmbur la defu la waxu la jox na la rendez-vous benn jour pour mu ñëw am lum la may dem nga biroom si suba ba ngoon recevoiru la nga woo ma ne da nga mer Doro Gueye fenkat la ma ne lu tax nga ne dem nga biroom woo nga ko jëlul ma ne la souvent day jàpp loolu nga meree Doro Gueye foo tourné yaa ngi wax si Doro Gueye doo andi kaamil alxuraan teg si loolu doo ko def nga wax ay waxu ay Marème Faye Sall ak yow nga waxu Marème Faye Sall man sama diggante ak Marème Faye Sall nëbbu ma ko sénégalais yi sama yaay la bu ma doon dimbali di ma doon defaral mais Marème Faye Sall musuma sant saagal mu mutu wala paati yaay la mais yaa ngi koy tuumaal waxu Marème Faye Sall tey ba nga jot si 500 000 yaa ngi dégg Sénégal la ñu toll mooy ba ñu ne affaire tëgg pot yeeg tëgg bool yi ñu ne kan moo si mën a communiquer pour koo xamante ni dina mën a wax sénégalais yi que tëgg ak bool yi lan la war a mën a jur ëllëg borom xam-xam parce que dégg nañ ne borom xam-xam yi souvent nee nañ tëgg bool baaxul ma ne leen de am na ku ma xam xaaral ma contacté ko xam na moo xamee kilifa ma contacté la
ne la man day ñee contacté na ma pour tëggu bool yi nga ne ah waxal nañ ma jox dara si nga génn def vidéo boobu mooy vidéo bi ngay naan tëgg bool rey na ay nit bu accident ñëwee Sonko tëgg boobu laaxul dem leen si YouTube di ngeen gis vidéo boobu gars yi ñu ne ma ñaata lañ la war a jox ma ne lu ngeen ko may baax na ñuy jox ma 500000 ma jox la boobu nga mës a lekk si xaalis bu jóge si ñoom billahi wallahi wa taalaahi xaal pulaar laa taalibe seex laa sañu ma wàcc ci alxuraanul karim ci ay fen dama nekk ndaw be jaawaguma dama nekk si yoon te yàlla sunu warom bi ku ko kafee ku ko foowee barki salaatul fatiha balaa ngay nga torox danga koy gis ay jullit lañu duñu ay yéefar duñu ay juif sama trayel bàmmel bu fekkee li may wax ni yàlla bu ma gisante ak yonent yàlla Muhammad nga xam ne bépp jullit bëgg na gis yonent yàlla Muhammad ëllëg yowmal xiyam bu fekkee li may wax ni ay sos la ay fen la yàlla bu ma gisante gën di mbindeef bu dee li may wax ni ay sos la yàlla naa yëg avion di ñibbi Sénégal avion bi daanu doomu aadama mën nga joteeg doomu aadama mais bul yàq der tey jii da nga doon teg si télé yëpp si rajo yëpp luñ def si Kali nga ne Kali dama ko bëgg ndax dëggoom Kali moo gën si nit ñi tey yow nga ne woon da nga ma bëgg boobu toog nga keroog nga ne yaa jël jigéen bu am feebar paas ma ko mosut am bul yàq der bul yàq der parce que boobu da nga ma bëggoon bii peeru bëgg du la jaral mukk nga jëli jigéen bu am feebar pour ma tëdd ak moom bul yàq der jaru ko toog nga fii ne Fuuta Njaay tampi tëdd na ak moom bu fekkee sama lex mës na tegu rek si lexu Fuuta Njaay tampi yàlla bu ma njëriñu sama adduna ak sama allahira yàlla bu ma fekkee sama njëriñu njaboot sama doom billahi wallahi wa taalaahi kër Fuuta tampi xamu nu mel te yàq nga deram lu tax nga yàq deru jigéen yaa ngi koy tooñ ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen sëñ bi xamante nanu Sénégal ba mu daj ni ma la xamee amul ko ko xamee noonu man boo gisee ma joteeg yow xam naa yoralu ma la xaalis yoraloo ma xaalis yoralu ma la yére yoraloo ma yére xeexu ñiit parce que leneen dinaa pare si boo àndee kaamil biit parce que li ma nar a développé dafa bëri gis nga li ma dugg fii sax di wax ak yow waruma woon. non man may naa la nga développé une heure de temps mais ngir yàlla boo paree rek ma wax. dam la ni man boo may waxal ma sama jikko sëgam Dalifort bi ma juddoo yaroo màggee juddoo ci banlieue juddoo ci barak am ñaari at nday génn àdduna am 18 ans bàyyi génn àdduna benn doomu Dalifort munul taxaw télé wala rajo seedeel Kaliphone lu ñaaw amut. kenn musuma àtte xeex si Dalifort kenn musul ne Kaliphone autopolice taxaw na day jaay yamba wala day jaay drogue wala agressé na amut ñi ma xam yépp lu ñu xamoon Kaliphone day jaay téléphone Patte d'Oie di commerce Colobane Kaliphone dawal na taxi yóbbu ay ndaw yu bëri école mariste ñuy jàngi Kaliphone liggéey lañ ko xamee dawal na oto ndraan dawal naa camion di teg ceeb di teg ciment di teg fer di yóbbu conteneur di dem Malek fu ne liggéey lañ ma xamee politique bi tey daf ma yokkal ay noon ñi ma xam dëgg xam nañ ne Kaliphone politique bi daf ko yàqal ba may jënd sama ay routière 3 et quelques millions boobu duguma si politique di dem si Mika Sodida moom ko doon jaay politique bi aw ma si kër aw ma si oto aw ma si dara yow sa bopp loolu leer na la yaa ma doon naan waaye bàyyil ñii te pourtant waa Sonko yi fii la ñu toog naan Kaliphone c'est un corrompu dañ ko jënd dafa jaay ngorom yaa toog si rajo ak télé yi kanamu ñoom mbay lambar nga ne Kaliphone bi dama ko mere parce que li muy topp APR xamuñu valeur am defaruñ ko tous te mooy dëgg bu ma APR defaloon tous tey am naa si oto am naa si kër mais parce que àndoon naa ak ñoom parce que j'étais apériste depuis 2009 ànd ak ñoom 2012 ma xuloog ñoom 2019 it APR la votel si diggante bi xuloo am juboo am mais bul profité naan ay directeur sangam jox na ko lii directeur sangam yow ñaata directeur la jox ñaata ministre ñoo la jox loolu seen problème la parce que da nga doon wax di leen liggéeyal ñu lay jox nit boo bokkee si gétt gi nga naan si meew mi mais tey boo toogee i naan Kaliphone dafa enregistré nit mësul dégg sama live Facebook ma teg audio ministre wala directeur wala doomu aadama amut ci kaw suuf bu fekkee mës naa enregistré nit yàlla naa gën a yées bu ko defoon kon tey ma génn say audio man mësuma enregistré nit ba fi may xëy nit ñi boo taaloon sama WhatsApp ñi may fréquenté dëgg boo ma yénnee message bu ma si paree dama koy supprimer man je garde pas de message duma garder appel loolu rap la ci man photo même galerie sama galerie boo xoolee doo si gis 20 photo dama koy supprimer rap yooyu laa am tey bu Kaliphone dafay conversation ak Mamadou wala Paate suba bu ma la wanee sama téléphone doo gis conversation boobu day dëñ pourtant nit ñi dëkkal nañ ma fu ne wax nañu lu ne je comprends parce que réseaux sociaux la Sonko dégg na lu ne Macky Sall dégg na lu ne Wali dégg na lu ne Youssou Ndour dégg na lu ne Kaliphone dina dégg lu ne
ba may dem di yëg kalandoo di dem rond-point case ba di jaay ay téléphone kenn tuddul Kaliphone góor jigéen la kenn newul Kaliphone dëmm la ba may taxaw maquette Padois di samp di jaay samay téléphone di wut dépense yóbbu sama kër kenn saaga wut sama ndey mais comme jamono ji ñu ngi gis yaa ngi toog ak président de la république jabaru président mu ngi lay woo yaa ngi yëg avion faaw ñu ngawtu la fu neew nit wax la fa mais yow fréquenté nga ma fréquenté waat nga ma xam nga ne bu baax lépp loo xamante ni lu bon la lu ñaaw la bu fekkee rek da nga teg sa loxo ci kaamil ci alxuraan da nga ne Kaliphone dëgg xuloo moo ñoon mu waxee ne ma waxee ne mais li may giin sama bopp ni ma dëggoo si sama bopp Kali noonu la dëggoo yàgg nga ma ko wax du benn du ñaar billahi wallahi bu ma toogee ma dégg nga naan Kali am jigéen bu mu tëddaloon kooku daa xam jabaram jigéen boobu feebar hôpital jigéen bi poñe ko bu fekkee loolu am na sama njaboot yàlla bu ma gis seen njëriñ xam naa doomu aadama bu ne ñaan nga gis sa njëriñu njaboot bu fekkente ni li nga wax que dem naa jigéen xaw ma lan ëmbal ko mu yàq bii rek patati comme ni nga ko wax maanaam sax ñëw sa kër jigéen poñe ma sa buntu kër bu fekkee jigéen mës na ma poñe si dunya waxuma la sa buntu kër de si dunya jigéen mës na ma poñe man mii yàlla bu ma gisante gën gi mbinde sallallahu alayhi wa sallam yawmal xiyaam loolu nag tey yow boo tegoon kaamil doone maa ngi waat ci kaamil bu sell bi que Kaliphone jigéen poñe nag moo tax ma soxla woon kaamil bi gis nga xuloo bu ñëwee c'est vrai guerre day ñëw ku ne wax kàddu gu ñaaw ku ne wax lu bon c'est vrai mais nay nice Coura Macky am na lu ma wax sax si Coura Macky man lu ma nar wax si Coura Macky damay génn Facebook wax ko Coura Macky xam na koy Kali li ma saaga ndey Coura Macky Facebook laa ko saaga kon mënatuma wax Coura Macky wax di ñaaw si suuf pour rek parce que pour suba Coura Macky taal live non noonu ngay liggéey Coura Macky taal live attaqué ma Coura Macky xam na kuy Kaliphone ba mu toogee di dal sama kaw dama saaga ndeyam kanamu ñëpp Facebook vidéo yi ñu ngi YouTube man lu ma nar a wax si suuf man wax ko si kaw sëñ bi sama audio munoo ko teg ànd nañu ati at munoo teg audio bi de Kaliphone moo wax li ñëpp tee seen gémmiñ munoo génnee vidéo ne Kaliphone moo def boo demee ba naan ay Kaliphone andi na jigéen ma teg ko sama kaw lal mu may jigéen ba 200 000 man ma may jigéen 200 000 wala 100 000 même bu ma ko mayoon milliard même bu ma mayoon jigéen milliard laa lay exact comme exact xanaa ma doon tëddee jigéen nga nekk sama nawle góor doo toog si néeg may tëddee jigéen affaire u xaj yooyu mais attends fii nag boo nee laal naa jigéen wala laaluma boo tegoon kaamil ma ne la du ma la ne laaluma jigéen parce que lu mën na bu yàlla